li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Amino Leaf Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. xarit jëndal ci produit Asol yi soo bëggee dooleel Mas Agri ndax mu mën dem visiter tool yi. Nazir. naam Nazir variété bi ban la. variété bii de mooy suñu toute nouvelle variété de tomate. tomate bi mais tomate bi la bii mooy Tengal. Tengal. Tengal moo xool doom yi nu mel. Tengal gis nga doom yi. ok kii ban marché moo koy gën a bëgg waa Saalum yi wala waalo yi ñoom nga yan nga yaakaar ne ñoom ñooy gën a bëgg ci bii mooy bii laa nar a tuddee variété passe-partout. passe-partout la. lu tax. bii su ñoree. maanaam su xaawee mën nga ko utiliser comme tomate de table. tomate de table waaw. su xonkee mën nga ko utiliser comme Cobra. ok si segment Cobra la ba pare mën Cobra. si côté macha allah. kaay xool si rendement bi. waaw. jege na Cobra trop sinon sax xoolal benn pied xoolal. gis nga yow lii dafa mel ni ndagg mu bees la de. déedéet am nañ 5 récoltes. 5 récoltes. am nañ 5 récoltes. nga ne ma kii du ndagg mu bees. bii 5 récoltes am nañ ko xoolal dafa jur ba daanu. kii kañ dafa tëdd kay. dafa jur ba daanu gis nga. say lii weng na de. dafa jur ba daanu. mais résistance variétale bi dafa mel ni. macha allah ba kii. en fait bii si suñu sélection bi parce que c'est issu de notre sélection variétale. bii nii c'est d'ailleurs côté tilk. waaw c'est tolérante au tilk. waaw mais kii am na benn bonne tolérance à pas mal de. de nuisible. ok maintenant nag loolu dong doyul. waaw yow yaa si yokk. ok nga bañ a lésiner sur les moyens par rapport ak traitement bi quoi. mais sa fertilisation nu mu demee woon. bii nii comme beet fële rek si piment bi bii nii tomate bi. fumier dëgg la engrais de fond bi. DAP lañ def. d'accord mais c'est pratiquement les mêmes engrais qui sont utilisés. d'accord nitrate de potasse sulfate de potasse nitrate de calcium sulfate de magnésium MAP. surface bi à peu près ñaata la toll nii. bii nii mooy toll à peine sur 2000 un peu moins de 2000 mètres carrés. mais très densifié. très densifié donc on a sur la ligne pratiquement 6000 pieds finis. 6000 pieds. waaw triple ligne nga ko def wala double ligne nga ko def. triple ligne la. ok moo tax donc triple ligne la. waaw soo xoolee gis nga variété bi. waaw gis nga. donc précocité tamit extraordinaire. waaw parce que bi première récolte bi ça s'est situé en moins de 2 mois hein. moins de 2 mois. eggul ci 60 jours bi nga xam ne moom mooy. eggul ci 60 jours déedéet. d'accord eggul ci 60 jours. très bien mais fii gis naa ni ñax mi dab na ko nii mbaa ralentirul rendement bi. mukk d'ailleurs yow gis nga ko. waaw ñun xawoon nañoo jaaxle demoon naa ba instant un moment donné sax ma ne xalaata abandonné. waaw mais tey jii ne la wàllu gën a aay. d'accord instant yi nii moom macha allah. gis nga yoo kay yaa ngi koy gisal sa bopp d'ailleurs. tu as l'impression que ne ba léegi fu mu toll nii bàyyiwul gis nga. à peu près comment c'est impressionnant. une fois par semaine ngay récolter wala. une fois par semaine. d'accord donc actuellement tu as 1 mois et demi un peu plus d'1 mois de récolte. de récolte c'est comme si on n'avait pas encore commencé les récoltes. à peu près donc sur les 2000 mètres carrés à peu près ñaata cajots ngay calculer par récolte. maintenant jóge nañ si c'est monté crescendo. mais actuellement on est en moyenne sur 50 cajots. 50 cajots. en moyenne pour l'instant te àggaguñu si vitesse de croisière. ah bon ouais actuellement gisoo. mais bii nii dina ko ëpp foofu. mais variété bi ki ko tutoré moom nu muy demee. ku ko tutoré moom di nga gis lu garaaw. c'est pas une habitude si ñun. waaw mais di nga gis lu garaaw. voilà. non affaire bi rafet na. ah non bi Mouhamed xool Mouhamed lii. man kañ résistance bi man moomu njëkk impression. voilà gis nga ñax bi ennervement bi deful si moom dara. et puis doom yi tubaarkalla kii. kii nii. kii dafa moo taxoon ma bëggoon ngeen gis ko jour boobu noonu. lii comme naat bu buuf. voilà comme naat bu buuf voilà. non macha allah. léegi. mais fermeté bi loo ci xam yow. très ferme. dëgër na. très ferme. tamaate xeer la kon kii mën na dem. moo tax ma ne la. su ñoree. xoolal ko sa bopp. waaw yow yaa koy vérifier sa bopp. kañ moom dëgër na kañ. voilà. kon kii di nga ko mën a tenir ay 3-4 jours. 5 jours non soo plus d'une semaine. mën nga jég yéen plus d'une semaine. ñu yóbbu tamaate Guinée-Bissau ak Gambie. dafa yaakaar la variété idéale. idéal dina neex. waaw ba pare yeneen yi ëppaluñu ko dara. ok voilà. ok
moo grand affaire bi rafet na. waaw macha allah. macha allah. merci beaucoup. sama maam li ma waxoon gis naa